salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar ñu amati mbégte ak contentement di soit yéen suñu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama TV comme ni ñu ko defee yéen saa su ne rek vidéo boo xamante ni njariñ la ci doomu aadama yi ñu fas yéene leen ko indil ci suñu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama TV vidéo bi nag damaa bëgg ñu déglu ko attentivement ngeen déglu nag li nga xamante ni moom lay wax patriotisme ngeen xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mooy vrai patriote kon damaa bëgg képp kuy patriote nga déglu ko te xam ne lii mooy li nga xamante ni moom lañ war a xeex ci am réew ñu maa si déglu ko. bokki géwél ci Côte d'Ivoire. kuy wax ak moom ne ko yéen sëriñ si. sëriñ Cheikh ni ko man bokkuma ci. yéen doomi soxna yi. mu ni ko yéen doomi soxna yi mu ni ko loolu laa gën a bañ. tey sëriñ Cheikh. mu ni ko loo doon mu ni ko danga ma koy laaj mu ni ko Cheikh Mbacké loo doon. ko jaamu bi yàlla. di ab jullit. di teel bépp sëñ Touba. mu yéene ñëpp jàmm. képp. sëñ Cheikh ne bu jànguloon ci alxuraan min sarri xaasidin isa xasada du gëm ne kañaan am na. waaw waaw. di ko alxuraan tudd tax mu gëm ne am na. moom waaye lu waay yor yéene na la ko. waaw. yàlla daa dogal nag muy doon kilifa goo xam ne dafa teel a yittewoo mbirum nit ñi. teel a yittewoo itam mbirum réew mi. ndax ci ay année 47 jëm 48 réew yi Afrique yi toll ci yëngutu bëgg moom seen bopp. loolu daf koy intéressé. mu di ko bàyyi xel syndicat yi di commencé di taxaw. mu intéressé. Sénégal gii toll na ci jamono yi tubaab yi syndicat buy taxaw da ngay joxe caution. syndicat bi ñu fi njëkk a taxawal 300.000 am nga ci. ca booba jamono. ca booba jamono. tey. mouvement patriote yi di commencé di judd. loolu itam intéressé mu leen di jege. milieu yooyu muy fréquenté. moo tax mu am programme. réew mi itam mu xam ne réewum jullit la. waaye réew mi ajam la jànguñu arab te diine l'islam ci làkku arab lay la wàcc. kon faaw ñu jàng mu gis ni kon njàng bi mu fi fekk faaw mu amélioré ko méngale ko ak jamono jumtukaay ba mu gën a mën a tasaaroo. tubaab yi def benn décret suspendre njàngum arab mu ñu organiser ci réew mi te moom dafa am programme 1949 la génn ak programme bi mu yor muy génn Maroc la jaare xamante nag ak Mohamed V. dañuy wax ni li muy gàtti wax def na fa conférence de presse sensibiliser marocains yi ci indépendance bi ñuy laaj wax leen ni seen droit la dañ cee war a jot continuer wàcc France bi mu wàccee France ci kër Lamine Gueye la dal boobu lay dem yoonu Makam bi mu jógee France léegi dem Arabie Saoudite léegi français yi li mu def Maroc naqari na leen ñu def ab télégramme ni bu ñëwee nañ ko arrêté parce que dafay menacer seen. dafa def li xale yi naan teg ci code daf leen teg ci code. ñoom marocains yi parce que bëgg nañu indépendance. te mi ngi leen di mobiliser di leen sensibiliser. wan leen ni itam mi ngi ànd ak ñoom. bi mu jógee ci at gi au lieu que mu continuer ñibbisi. bi mu ñëwee ba Liban daa bàyyi ñi mu àndaloon ñu ñibbisi moom mu continuer. léegi programme bi mu yor. universitaires yi nekk foofu ak cadres yi ñoom la doon dajeel. ak ñenn ci pays musulmans yi. wan leen programme parce que ku bëgg a tënk loo xam ne addunaa koy jariñoo doo yem ci sa roq bu fekkente ni génnoo sa roq bii rek boo tënkee boo génnee ñu sànni ko ci poubelle da ngay wër adduna ba xam jagleel ko umma bi parce que umma islamiye ci boppam moom la doon régler seen problème mais Sénégal tax koon a jóg Afrique tax koon a jóg monde musulman bi la bëggoon a régler demee foofu dem na Irak gisee na ak ñoom dem na Syrie gisee na ak ñoom dem na Jordanie dem na Pakistan dem Inde dem Afghanistan bi mu tourné waatee nag France la wàcc France ñoo doon tëkku di def télégramme bi foofu la wàccaat boobu dafa fekk François Mitterrand yor parti PS di opposant pour jot nguur gi waaye ànd ak africains yi sëñ Cheikh ñaan audience gisee ak moom wax ko ni ko africains yi fi nekkoon ñi ni dernière guerre mondiale bi 39-45 ñi bëgg a ñibbi na leen France fay seeni droit ñu dem ñibbi ñi fi wopp na leen faj ñi nga xamante ni dañoo bëgg a toog na leen jox ay këyit ñu toog parce que moom foofu moom lañ jox deretam maintenant yóbbu projet bi ensemble gagné ko ñu voté ko mu gagné ko léegi français yi ni sëñ Cheikh nañ ko wutal passeport diplomate parce que kii Afrique la fi nekkal est-ce que bi muy am ab passeport diplomate yi booba Sénégal amul indépendance nga xam ne li mu doon def ci xam-xam la ko teg loolu itam moo ko mayoon bi mu ñëwee ci réew mi gis ni suñu amee ab néew bu fi faatu duñ nangu mu génn suñ mag ñu bari ñu ngi ci bettuwaal bi
waaw. ñu sant Mbacke. ñu sant Mbacke sax ngi ci biir Bétuwaar ay sët. ay sëtu Serigne Touba. fii ci Dakar. waaw fii ci Bétuwaar ku fi faatu duñ ku fi faatu ab néew de ko transféré di ko yóbbu Touba. waaw. sëñ Cheikh ni leen léegi loolu day dañ. benn avocat bu ñu wax Benoît Serre. moom la jël ak Lamine Diallo. jox leen projet bi ne leen tubaab yi ay étranger lañ mën ñu bu ñu amee néew yóbbu ko fu leen neex ñun ñu dëkk ci réew mi ñun ñu wutal fam suul mu gagné projet bi. ku ñuy wax Abdou Niane la fi jëkk transféré yóbbu ko Touba ak 1950. Abdou Niane moo doon chef du village Touba. dafa wér di woon indi ko fi ñu muy faju. bi mu faatoo sëñ bi ni da ko yóbbu Touba. ñu ni doo ko yóbbu mu ni leen Abdou Niane ak li mu defal sëñ Touba defal ko sëñ Moussa ci dëkk ba du ma ko suul Dakar. mooy néew bu ñu njëkk a jagaa jële ko fii Dakar yóbbu ko Touba boo demee booy dugg ci barabu Cheikh bi ci cour bi. am na benn jën wu mag wu nekk ci sa ndijoor. ci cour bi wetu barabu sëñ Saliou Ñang bi. ni jaay sëñ Modou Aminta ji. am na jën wu mag wu fa nekk foofu mooy barabu Abdou Niane. moom lañ njëkk a transféré yóbbu ko foofu. biñ ko indee mag ñu bari nañu sëñ Cheikh ak du fi indi dara. bi mu dikkee ni nañ ko génn ci biir kees gi nañ ko sang tëral ko ci penc bi. bari na ci mag ñoo xam ne ba ñu dem ci rob ba seenu yat la ñuy dàlle ndax jàpp ni nit ñi danañ wax sëñ Cheikh dara te boobaa danañ xeex ak ñoom. ginnaaw bi la sëñ Modou Bara nelaw. transféré ko indi ko. ginnaaw bi sëñ Fall am na fi mbokk mi waaye nañ ko wax Cheikh moom dara tëwu ko. boobu lañ commencé di transféré ay néew di indi. programme am nag moo doon boole jullit ñi. waaw objectif am. objectif am moo doon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. xoolu ca pël ba xoolu ca naar ba xoolu tiyaan xoolu jullit ñi la wax ñi nga xamante ni kàddu laa ilaha illallah mi ngi génn seen gémmiñ ñoom la suñ borom ni ànd leen. suñ problème nag ñun mooy ñi juboo jubuñu te ñi jub juboowuñ. ñi juboo jubuñu te ñu jub juboowuñ. dëgg la. sëñ Cheikh nag li doon problème mooy ñi jub la bëggoon ñu juboo. dégg nga lii. déggoo lim la wax de. émission bi de 5 heures du matin la jëm tey. ñi juboo jubuñu ñi juboo jubuñu. te ñu jub jubawuñ. est-ce que dëgg la de. tubaab bi ànd nañ. diine boolewu leen. ngor boolewu leen. dëgg la waaye juboo nañ te bokkuñuy diine bokkuñu ay principe. waaye juboo nañ. ngir bëgg noonu not ñun ñu jub. nun noo bokk benn baat bu ñuy wax muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. ñoo bokk benn xibla bu ñuy jublu ñoo bokk benn yonent bokk ab téere te mën noo ànd. ak fu ñu mën ci nekk ci àddina dëgg la de dëgg la de. ñaata kuréel moo am ci jullit ñi. Sénégal gi ñaata ci tarixa ñoo fi ne. dëgg la te ñoo bokk lu ñuy wax te mën noo ànd. dëgg la de. sëñ Cheikh loolu moo doon problème. lan lay def ba boole. umma islamiya bi. mu tegoon ci juróomi point ni léegi pour ñu mën a ànd. léegi faaw jullit ñi boole seen bopp mooy tax ñu mën a am indépendance totale. mu tegoon ci itam ni pour ñu mën a ànd faaw ñu weesu aw làkk akub der. ak xeet ak tariixa. dañuy ànd ci baatub lislaam ji nga xamante ni moom lañ bokk. yonent bi ba mu bëggee loolu dañuy taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'buda illa allah. waaw mooy kaay leen rek ci benn baat buñ bokk muy jànguwuñ kenn ku dul yàlla. moo tax mu ne woon faaw ñu weesu affaire der. affaire làkk ak waaso. yooyu faaw ñu weesu parce que société bi daa am nu mu séddalee te ni mu séddalee baaxul. société bi dafa séddale woon cër yi ci juddu. bu njëkk ci juddu la ñuy fal. waaw. sëñ Cheikh ni loolu doxul. ñu ne alal mu ni alal doxul. ci lan la ñuy fal mu ni xam-xam. te loolu la sëñ Tuubaa wax nit ñi dañoo déggul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dañu faalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. nit dee su ko gën ci aw sant wala ci famille sàngam laa bokk. ci jikko ak diine ci la ñuy gëne. moo taxoon sëñ Cheikh ni faw nit ñi jàng. moo taxoon mu ni politique ak diine dañoo jaxasoo. ni mu ni bu politique yàqoo rek diine yàqu. fi mu toll noonu problème Sénégal problème mu diine la ñu am. moo tax problème mu diine la ñu am léegi ñu daal ci politique parce que wax naa la politique bi adduna la yem. dara yi jullit lu yem adduna amul. moo tax sëñ Cheikh ne woon faaw ñu def ay réforme sociale. mooy suñu idéologie ci politique faaw ñu déterminer ko mu dëppoo ak diine. waaye doo xam fi mu toll nii nit ñi fan lañ jëm. parce que discours yi du méngoo ak jëf yi. déedéet méngoo ak jëf yi da ngay gis nit koo xamante ni da nga koy xam PDS wala nga xamoon ko PS tey mi ngi ci la neen. gis koo xamante ni ci PDS nga ko xamoon lay mi ngi ci la neen. nga xam ne kii xamoon sax fi mu toll nii fan la jëm. yow mi ànd ak moom sax xamoo fan la jëm. amul idéologie politique. loolu la waxoon ne fi ni faw ñu réformer ko ba mu dëppoo ak diine xam nga sëñ Cheikh dafa dem France Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dégg ni sëñ Cheikh ngi moom xaritam la woon te ñoo bokk ay idée. waxtaanam yëpp dafay waxtaane Gaynde Fatma wallaahi mu dem seeti ko yëpp day waxtaane Gaynde Fatma mbokkam.
ci hôtel bi mu nekk nee na ñu wàcc ci jardin bi nee na def nañ fa 4 heures de temps di waxtaan waxtaane réew mi waxtaane bokk gi waxtaane l'islam ji nee ba mu yàgg seeti yaan daan ne ko Cheikh Mbacke nag da nga noo yab nee na sëñ Cheikh ne ko ci lan mu ne ko Sénégal doo wax te fii bañ fi toogee maag yow kenn selawul loolu nag ñu ngi koy waxtaane te yow Sénégal doo wax sëñ Cheikh ne ko Sénégal dama fa gisut ku may waxal léegi la. mu ne ko Sénégal ak ni mu toll gisoo fa koy waxal mu ne ko déedéet Sénégal gisuma fa ma mën a waxal mu ne ko naax lan mu ne ko Sénégal ñaar rek ka fa nekk kii li muy wax gëmu ko kii ci des li muy wax du ko def te ñooñu kenn jëru cee waxal voilà mbokk yi kon ñoo ko déggandoo mu nekk nag waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la boo xamante ni mi ngi doon am ci ki lee di Ahmadou Ndiaye Nguirane ci diggante ba Pape Cheikh Diallo mu nekk nag waxtaan boo xamante ne nii waxtaan la buñ mën a teg loxo te loolu nag dañoo wooyee patriotisme wuute ak loolu suñu production yi nga xamante ni daanaka ñoom intérêt personnel rek moom moo leen yëkkati nga xamante ne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma li mu doon xeex lépp nekkul intérêt personnel waaye intérêt général la doon xeex lii mooy patriotisme nga gis ni moom amul tubaab bi amul ni ku ñuul ki amul dara fépp fu mu mënti dem dafay wane li nga xamante ne moom moo di patriote ci réew yi nga xamante ni jaar na fa yëpp fexe ni moom li mu doon xeex mooy julli yi yëpp nekk ndoo benn nekk benn dank nekk ndoo benn humanité nga xamante ne ni kenn du leen mën a séparer loolu lu am solo la kon loolu tey suñu politiciens yi nga xamante tey ñoom ñoo nekk di xuloo di xiiroo ak xeexee ko ŋaayoo te dañuy xeex lépp seen intérêt personnel moom moo leen yitteel loolu war nañoo jàngaat bu baax a baax ci Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma li nga xamante ni moom la ko doon doxee ak ni mu doon doxee mboolem tey lu nit doon xeex mooy indépendance am daf ci doon xeex bu baax ci wàllum côté njàng mi daf ci dox wax ci xeex ci ba lu bari taxaw ci ngeen gis tamit comme ni mu doon amalee nit ñi liberté di leen xeexal seen liberté nga gis tubaab bi seen i ñëw daan gaañoo Sénégal dañ ko doon jël di ko yóbbu bitim réew di ko sóori ba pare daan ni kenn di transporter benn ñëw di ko jëlee Ndakaaru di ko yóbbu faneen loolu Cheikh Amadou Mbacké jóg ci di ci xeex ba loolu yëpp dañ nga xamante ne ni kenn ku nekk fa sam néew faatoo te ak foo mënti fekk ci biir réew mi nga mën ko jël yóbbu ko fu la neex loolu mooy indépendance ci sam réew lii nag moom la politiciens yu bëree bëri war a jàng ngir bu ñuy xeexati di bañ ci xeex ngir intérêt personnel waaye nañuy xeex ngir intérêt général parce que nag réew ku ko bëgg a jiite da nga yemale ñëpp mu nekk nag vidéo boo xamante ni vidéo bu am solo la ku ko déglu di nga ci mën a jànge lu bëri bëri kon ñu ngi leen di jox di daje ba ci beneen vidéo di leen ñaanal rek ngeen wéy di abonné bu baax a baax ci suñu seen YouTube bi di njëriñul doomu aadama TV te xam ni fépp foo xamante ni wax la ju amal njëriñ doomu aadama yi daañ ko fas yéene yéen andil leen ko di leen waxaat rek ngeen wéy di abonné waat bu baax ngir yokk ñu doole jaa ngeen jëf